Trondo, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar. Xam nga mbiru Pape Alla Niang bi, metti na tey biñ ko téye, waaye boo xoolee ndam la. Ndax li tax mu nekk ndam, da ngay xool lan lañ wax lañ ko toppee, mooy recel et détention de document secret. Kon loolu day wane ni tey état bi moom benn cuune giñ cuune ak dof giñ dof ñoom confirmé nañ ni kon document boobu dëgg la, muy benn. Ñaareel bi confirmé nañ ni tamit complot bi dem na ba au sommet de l'état. Waaw, parce que bu fekkente ni loolu lañ koy toppee rek mooy ça veut dire que ni eux même ñoom ci seen jëmmi bopp ñoom ñi ngi confirmé ni kon document boobu am na te dëgg la. Ba pare ñi ngi confirmé ni kon complot bi am na jusqu'au sommet de l'état. Metti na jàpp biñ ko jàpp, metti na téye biñ ko téye, mais ndam la. Kon jàpp naa ni doyen des juges sax fu ne nii maanaam mën na tëj enquête bi tëj lépp te xam ne mbir mi leer na nañ te gën na leer ci bopp sénégalais yëpp. Mooy li may wax toujours rek, dañoo soxor ba nga xamante ni bu ñuy def dara ñoom ñooy wëlbatiku tombé ci biir piège bi. Toujours seen ay piège la ñuy tombé. Ndax lii nii mooy wane ni kon lépp loo xamante ni tey Ousmane Sonko wax na ko bureau doyen des juges ba document bi ñu leen tegal muy document bi ñuy toppee Pape Alla Niang gendarmerie def ko, kon ñoom ñoo wëlbatiku confirmé ni dëgg la. Ndax bu ñuy toppee Pape Alla Niang loolu rek kon loolu kon dëgg la te sa confirmé. Kon loolu laa bëggoon gars yi dalal seen xel te ñu focus vers l' essentiel. Xeex xeex bi dañuy xeex incha allah. Jërëjëf.